mbokk yi ginnaaw sant sunu borom subhanahu wa taala di jullee ko sëlmal ci ab yonentam ñu del si waat ànd ak yéen ci jotaay yi ñu amal ci téere bi di ko nafar te mooy sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallama min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. sunu jotaay bi mujj mi ngi àndoon ak almuallifu rahimahullahu taala ci ma kaana yaqra'uhu sallallahu alayhi wa sallama fi salawaat, mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama doon jàng nag ci julli juróom. tàmbali woon nañ ko ba jëloon as-salaatul ula mooy julli gi njëkk te mooy salaatul fajri jëloon nañ ko ba jëloon tamit ma kaana yaqra'uhu alayhi salaatu wassalaam fi sunnati al-fajr. kon tey bi iznillah dañuy dem ci as-salaatu ath-thaaniya, mooy ñaareelu julli bi te mooy salaatu zuhri. salaatu zuhri هل يحتاج أن يخرج إلى الخارج؟ طيب kon tey dañuy jël ñaareelu julli bi te mooy salaatu zuhri. salaatu zuhri mooy julli tisbaar, ay ma kaana yaqra'uhu sallallahu alayhi wa sallama fi salaati zuhri, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama lim doon jàng ci julli tisbaar. ana lan la doon jàng ci julli tisbaar alayhi salaatu wassalaam. qaala al-musannifu rahimahullahu taala wa kaana sallallahu alayhi wa sallama yaqra'u fi ar-rak'atayni al-uulayayni bi faatihati al-kitaab wa suuratayn wa yutawwilu fi al-uulaa maa laa yutawwilu fi ath-thaaniya. nee na wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallama yaqra'u daan jàng fi rak'atayni al-uulayayni ci ñaari rakk yu njëkk yi bi faatihati al-kitaab, daan ci jàng faatihatu al-kitaab mooy suratul faatiha, waaye wa suuratayni ak yeneen ñaari saar. da daan jàng faatiha teg ci saar alayhi salaatu wassalaam, waaye wa yutawwilu fi l-uula daan na guddal ci rakka bu njëkk bi maa laa yutawwilu fi thaaniya, ci lum daawul guddal ci ñaareelu rakka bi. maanaam julli tisbaar ñaari rakka yu jiitu yépp dafay jàng faatiha jàng saar, waaye li muy guddalee ci rakka bu njëkk bi du ko guddalee ci ñaareelu rakka bi muy jàng alayhi salaatu wassalaam. nee na wa kaana nekkoon na axyaanan léeg-léeg yutiluha daan ko guddal, ay yutilu alqiraa daan guddal njàng mi, xatta annahu kaanat salaatu zuhri tuqaamu fa yadhabu aldaahibu ila albaqii fa yaqdi xaajatahu thumma ya'ti manzilahu thumma yatawadda'u thumma ya'ti wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi rak'ati al-ula mimma yutawwiluha.
nee na wa kaana axyaanan nekkoon na léeg-léeg yutiluha ay yutilu alqiraa daan guddal njàng mi xatta annahu kaanat salaatu duhri tuqaamu ba léeg-léeg daanan taxawal julli tisbaar nee na fa yadhabu dhaahibu aji dem di dem ila albaqi bërëb la boo xamante ni soril woon almasjidu nabawi ci jamono fanan daan dem daan fa faj seen aajo ji nga xamante ni doomu aadama da koy am léeg-léeg soxla fu mu ko fajee ci ay jamono ñoom baqi nañ daan dem jamono jooju nag ni baqi sore woon bokkut ak jamono ji maanaam al baqi soriwul dafa sori woon al masjid nabawi woon na ko sori benn distance bi wuuteeg jamono ji nga xamante ni gannaaw ba ñu yaatale al masjid ci wet gu ne bokkut ak jamono ji jamono jooju nit ñi buñ masaanam aajo dañuy génn seen kër dem ci àll gannaaw bi la yàlla yombalal ba sunu jamono ñun surtout ñun ñi dëkkee ci taax yi buñ soxlaa faj aajo duñ génn sunuy kër am na ci ñoo xam ne sax duñ génn seen néeg bi ñuy fanaan fa ne ñuy yem faj seen aajo loolu mbokk yi xéwal gu rëy rëy la doomu aadama war na koy teewlu léeg-léeg di ci sant borom subhanahu wa taala ba jamono ji may wax ak yéen am na ñoo xamante ni buñ bëggee faj seen aajo ci àll bi la amoon bu njëkk moo fa am ba léegi dañuy génn seeni kër gàddu seeni satala wala luñ def ndox dem ba ca àll ba faj fa seeni aajo jël siwaat gonek Ndakaaru boo ko waxee loolu dana ko jaaxal waaye loolu mi ngi am ba léegi ñoom seeni jamono foofu nañ tolloon amuñu woon ay maraxid maanaam ay wanag ci biir kër yi daan génn di dem ci àll bi moo tax mu ni fa yadhabu dhaahibu aji dem ji da daan dem ila al baqii ca baqi fa yaqdi xaajatahu mu daal di faj aajoom foofu summa yati manzilahu gannaaw ba mu fajee aajoom ba noppi yati manzilahu mu ñëwaat ci këram dikkewaat këram summa yatawaddau gannaaw gi mu jàpp summa yati ila al masjid mu ñëw ci jàkka ji wa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi rak'ati al ula mimma yutawiluha fekk yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi ci rakka bu njëkk bi lu tax ndax da daan guddal am njàngam ci rakka bu njëkk bi alayhi salaatu wassalaam nee na wa kaanu yadunnuun ay alsaxaaba wa kaanu yadunnuuna annahu yuridu bi dalika an yudrika annaasu alrakcata alula nee na wa kaanu yadunnuun nee na saxaaba yi ñoom dañoo jàppoon ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yuridu bi dalik li tax muy jëf-jëf jooju dafa bëgg ci jëfam jooju an yudrika annaasu arrakata al ula waaw ñooñu génnoon dem faji seen aajo dem seeni kër laab dafa bëgg ñooñu fekke lan arraka al ula mooy rakka bu njëkk bi bëggul mu raw leen alayhi salaatu wassalaam kon léeg-léeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam julleem daf ko daan guddal comme ni mu weesoo ci jotaay yi weesu jamono jooju nag ni ma leen ko waxee alayhi salaatu wassalaam guddal yi mu daan guddal julli ci yenn façon guddal yi loolu nee naa leen dafay dellu ci ñi doon julli ci ginnaawam alayhi salaatu wassalaam mooy saxaaba yi ñoom gërëmoon nañ guddal googu
ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg mu tàmbale ñoom julli guddal ko lool te kenn ci ñoom du yëg jeexitalu guddal boobu ndax ñoom ñoo ko bëgg ridwanullahi alayhim. bu dul loolu imaam li ko war léeg-léeg mooy buy jiite ay nit mu xam seen situation, xam ni ñii boromi soxlaan seen biir, ku feebaran seen biir, magañi seen biir, imaam faaw mu sóoraale loolu. léeg-léeg du sóoraale ki nekk ci wanag bi di faj aajoom mu koy sóoraale ba lor ñooñu, loolu jaadu lu jar a bàyyi xel la ci wàllu kiy jiite. nee na wa kaana nekkoon na yaqra'u daan jàng moom alayhi salaatu wassalaam fi kullin min arrak'atayni qadra 30 aaya. nee na nekkoon na di jàng moom alayhi salaatu wassalaam fi kullin min arrak'atayni ci ñaari rakk yépp qadra 30 aaya lu tolloog fanweeri laaya, ay qadra qiraati alif laam miim tanzil as-sajda. daan na jàng lu tolloog suratu sajda fanweeri laaya la. alayhi salaatu wassalaam daan na jàng lu toll noonu ci rakka bu ne, lu tolloog fanweeri laaya, mu ni wa kaana nekkoon na wa axyaanan léeg-léeg kaana yaqra'u daan na jàng bi wassamaa'i wattaariq, daan na jàng ci julli tisbaar wassamaa'i wattaariq suratu taariq, wassamaa'i daatil buruuj, léeg-léeg daan na jàng ci julli tisbaar suratul buruuj wassamaa'i daatil buruuj. naka noonu daan na jàng wal layli idaa yaghsha suratul layl, daan na ko jàng ci julli tisbaar. wa naxwiha min as-suwar, ak yu mel nii ci saar, ay saar, daan na jàng yu mel nii ci ay saar. nee na wa rubbama qara'a iza as-samaa'u inshaqqat, wa rubbama qara'a iza as-samaa'u inshaqqat. nee na amaana léeg-léeg sax mu jàng suuratul inshiqaaq wa naxwaha ak yu ni mel. wa kaanu yacrifuuna qiraa'atahu fi ad-duhri wal casri bi-idtiraabi lixyatihi. nee na wa kaanu nekkoon nan ñan as-saxaaba yacrifuuna daan xam qiraa'atahu am njàngam fi ad-duhri ci jullik tisbaar wal casri ak jullik takkusaan bi-idtiraabi lixyatihi. weesu woon nañu tudd ni jullik tisbaar ak jullik tàkkusaan ci julli yi ñuy yelu la bokk, am julli yi nga xam ne dañ koy jàng ci suuf kenn du ko béral. saxaaba yi nin daan xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi ngi jàng ay bittiraabi lixyatihi, mooy sa ñaari xadd yi buy yëngatu, shafatayni bu ñuy yëngatu ngay jàng, chaque ni sikkim bi dafay yëngatu. wa hada fi dalilun ala anna lixyatahu alayhi salatu wassalam kanat kathifa, maanaam sikkim bu sëq la amoon ba léeg-léeg bu jiitee saxaaba yi buy jàng dañuy gis sikkimam bi di yëngatu. kon léeg-léeg daanañ xamee am njàngum yeloom ci sikkimam buy yëngatu alayhi salatu wassalam. kon yii mi fi tudd daan na ko jàng ci salaat ad-duhr, mooy julli tisbaar. gannaaw gi mu ni qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam ayatin ba'da al-fatiha fi al-akhiratayn, mu ni qiraatuhu am jàngam sallallahu alayhi wa sallam ayatin ay laaya ba'da al-fatihati gannaaw bam jàngee fatiha fi al-akhiratayn ci ñaari rakk yu mujj yi. wax nañ sànq ni
ñaari rakk yu njëkk yi dafay jàng faatiha jàng saar naka noonu moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ñaari rakk yu mujj yi ci julli tisbaar wala julli takkusaan daana fa jàng ay laaya daawul yem dong ci faatiha looloo tax mu ne qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam ayatin ba'da al-fatiha fi al-axiratayni nee na wa kaana nekkoon na yaj'alu ar-rak'atayni al-axiratayni aqsara min al-uulayayni qadra an-nisf ay qadra 15 aaya wa rubbama iqtasara fihima ala al-fatiha nee na wa kaana nekkoon na yaj'alu daan def ar-rak'atayni al-axiratayni ñaari rakka yu mujj yi aqsara min al-uulayayni mu gën a gàtt ci yi ko jiitu ñaari rakka yi ko jiitu qadra nisf lu tolloog genn wàll ay qadra 15 aaya lu tolloo fukki laaya ak juróom waxoon nañ ci julli tisbaar ci rakka yu njëkk yi ñaari rakk yu njëkk yi daan na jàng lu tolloog fanweeri laaya su fekkee ñaari rakk yu mujj yi dafa jàng faatiha bëgg a jàng ay laaya dafay jàng genn wàllu li mu jàngoon fi rak'atayni al-uulayayn mafhum fee dafa jàngoon fanweer kon fii buy jàng gannaaw faatiha dafay jàng lan fukki laaya ak juróom dafay jàng fukki laaya ak juróom kon looloo tax mu ni wa kaana yaj'alu ar-rak'atayni al-axiratayni aqsara min al-uulayayni qadra an-nisf qadra 15 aaya waaye wa rubbama iqtasara fihima ala al-fatiha mu ni waaye léeg-léeg nag mu yem ci fatiha képp fatiha dong wa hada huwa al-ghaalibu fi qiraatihi alayhi salaatu wassalaam léeg-léeg mu yem ci fatiha dong maanaam ñaari rakk yu njëkk yi mu jàng fatiha ak saar yeneen ñaari rakk yu mujj yi mu yem ci fatiha dong te loolu moo ëpp ci ak julleem maanaam jàng fatiha ci ñaari rakk yu mujj yi teg ci lenn ci ay aaya loolu lu néew la ci li mu doon def doonte doon na ko def alayhi salaatu wassalaam wa hadihi sunna thabita moo tax almusannifu rahimahullahu taala mu ne xadis bi xadis bu wér la axrajahu ahmad wa muslim moo tax mu ne wa fi lxadisi dalilun ala anna alziyadata ala alfatixati fi rakcatayni alaxiratayni sunna nee na xadis bi ahmad génn na ko ak muslim waaye nekk na ci xadis bi tegtal buy wane ni dolli ci fatiha gannaaw ñaari rakka yu mujj yi loolu sunna la wa alayhi jam'un min as-sahaba waaw toxale nañ ko ci lu bare bari ci ay saxaaba bokk na ci ñoom abu bakr as-siddiq radiyallahu anhu naka noonu qawl la li al-imam ash-shafi'i rahimahullahu ta'ala naka noonu nee na ñenn ci ay borom xam-xam yuñ jamonanteel saxal nañ sunna boobu ku mel ni abul hasanat al-laknawi nee na haadihi sunna thabita sunna bu sax la bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam donte am na ñenn ci al ahnaaf ñuy jam loolu bal sax di waral ci ki dolli ci gannaaw fatiha ci ñaari rakk yu mujj yi sujudu sahwi may wax jooju wéru wax ji ko gën a wér mooy sax na ci sunna ci ñaari rakk yu mujj yi nga jàng fatiha jàng lenn ci ay laay sax na ci sunna marché albani rahimahullahu taala
mu ni ñi dàq wax ju ni mel ñi dàq sunna bi ñooñu xadis bii da leen a jot am xadis bi yegsiwul ci ñoom buñ jotoon ci xadis bii duñ wax loolu duñ wax ju ni mel kon hadihi sunna thabita an innabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon looloo tax mu indi tarjama bi ni qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam ayatin ba'da al-fatiha fi al-akhiratayn ginnaaw gi mu ñëw ci wujubu qiraati al-fatiha fi kulli rak'atin qiraatu al-fatiha fi kulli rak'a waajiba ay ruknun min arkaani as-salaa jàng fatiha ci rakka bu ne loolu ponk la ci ponk julli saa boo jullee ak julli rakka ba jàngoo ca fatiha rek rakka boobu wéru rakka boobu du wér kon dafa war ci rakka bu ne ñu daal di jàngalan suuratul fatiha moo tax ginnaaw bi mu ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon na almusii salaatahu wa qad amara almusii salaatahu bi qiraati alfatiha yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa digaloon almusii salaatahu bi qiraati alfatiha ci mu jàng alfatiha fi kulli rak'atin ci rakka bu ne xaytu qaala lahu ba'da an amarahu bi qiraatiha fi rak'ati al-ula ba mu koy jàngal julli gu normal julli gu baax ba mu ko digalee fi rak'ati al-ula mu jàng ca fatiha dani ko rakka ba ca topp na nga def noonu na nga jàng fatiha ci rakka yi ci topp moo tax mu ni ko thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha waaw li ma la jàngal nii na nga ko def ci sa julli gépp am na nga jullee noonu moo tax ñëw ni ci beneen riwaaya mu ni ko fii kulli rak'atin rakka bu ne na nga ci jàng fatiha nee na wa kaana nekkoon na moom alayhi salatu wassalaam yusmi'uhum al-ayata ahyaanan léeg-léeg daana leen déggtal laaya yi jullik tisbaar maanaam julli gi ñuy yelu léeg-léeg daana leen déggtal laaya yi muy jàng lan moo tax dañuy wax ne as-sabab li tax mu leen di déggtal laaya yi pour saxaaba yi xam lan la doon jàng ci julli yooyu moo tax léeg-léeg ci julli yooyu moom alayhi salaatu wassalaam dafay déggtal te li ñuy déggtalal li muy jàng ci julli yooyu pour ñu xam lan lay jàng ci julli yooyu moo tax mu ne wa kaana nekkoon na moom alayhi salaatu wassalaam yusmi'uhum al-ayata ahyaanan léeg-léeg mu déggtalal laay yi ñuy jàng wa kaanu yasma'uuna minhu an-naghmata bi sabbih isma rabbika al-a'la léeg-léeg ñu dégg baatam moom alayhi salaatu wassalaam mu jàng leen sabbih isma rabbika al-a'la naka noonu wa hal ataaka xadiisul gaashiya mu daal di jàng suuratul gaashiya alayhi salaatu wassalaam nee na wa kaana axyaanan léeg-léeg yaqra'u bi wassamaa'i daatil buruuj jàng suuratul buruuj wa bi wassamaa'i wattaariq daan na jàng suuratul taariq alayhi salaatu wassalaam wa naxwihima min as-suwar ak yeneen yu dul ñaar yi ci ay saar nee na wa axyaanan léeg-léeg yaqra'u daan na jàng bi wallayli ida yaghsha wa naxwiha doon na jàng tamit suratul layl ak yu ni mel alayhi salaatu wassalaam kon loolu moo aju woon ci salaatuhu alayhi salaatu wassalaam baada salaat ad-duhr fi salaati ad-duhr afwan gannaaw gi mu ñëw ci ñetteelu julli bi mooy salaatul asri qiraatuhu alayhi salaatu wassalaam fi salaatil asr mu ne wa kaana nekkoon na rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqra'u fi l-uulayayni bi fatihati l-kitaab comme ni mu ko defee woon fi zuhr
daan na jàng ci ñaari rakka yu njëkk yi fatihatul kitab wa suuratayni ak ñaari saar waaye wa yutawilu fi l ula ma la yutawilu fi thaniya mu daan guddal ci bu njëkk bi lum daawul guddal ci ñaari rakka bi nee na wa kaanu yadunnuuna annahu yuridu bi dalika an yudrika annaasu arrakaa li ko doon yóbbee loolu na moom alayhi salaatu wassalaam nee nan mooy pour nit ñi rakka bu njëkk bi bañ leen a raw ndax ñu fekkee arrakaatul ula nee na wa kaana nekkoon na yaqra'u daan jàng fi kullin minhuma qadra 15 aaya julli tàkkusaan daan na ca jàng lu tolloog fukki laaya ak juróom lu tolloog fukki laaya ak juróom qadra nisfi ma yaqra'uhu fi kullin min arrak'atayni al-ulayayni fi dhuhri waaw tolloog genn wàllu li muy jàng ci julli tisbaar waxoon na daan na jàng lu tolloog fanweeri laaya su ñëwee ci julli tàkkusaan dafay jàng genn wàll lool mooy jàng fukki laaya ak juróom alayhi salaatu wassalaam nee na wa kaana nekkoon na yaj'alu ar-rak'atayni al-axiratayni aqsara min al-ulayayn qadra nisfihima naka noonu ñaari rakka yu mujj yi ci tàkkusaan daan na ko def mu gën a gàtt ñaari rakka yu mujj ci tisbaar waxoon nan ñaari rakka yu mujj ci tisbaar daan na fa jàng lu tolloo li muy jàng ci ñaari rakka yu njëkk ci tàkkusaan mooy fukki laaya ak juróom su ñëwee ci ñaari rakka yu mujj yi tàkkusaan nag dafay jàng genn waalu li muy jàng ci ñaari rakka yu njëkk ci tàkkusaan mafhum maa fii dafay jàng ñaari rakka yu njëkk ci tàkkusaan 15 aaya bu ñëwee ci ñaari rakka yu mujj yi bu jàngee fatiha ba donc dafay jàng lan kon qadra suratul fatiha mooy saba ayat wala 7 wa nisf wala aqall min dalik juróom benn wala yi demee ni ki noonu loolu la bëgg a wax moo tax mu ni wa kaana yaj'alu ar-rak'atayni al-axiratayni aqsara min al-ulayayni qadra nisfihima mu ni wa kaana yaqra'u fihima bi fatihati al-kitab léeg-léeg tamit mu jàng yem ci fatihatul kitab dong comme niñ ko waxee woon ci tisbaar bi te loolu moo ëpp lu muy def wa hada aglabu axwaalihi alayhi salaatu wassalaam te mooy jàng fatiha ak saar ci ñaari rakk yu njëkk yi ñaari mujj yi mu yem ci fatiha dong loolu moo ëppoon lim doon def alayhi salaatu wassalaam donte léeg-léeg ñaari rakk yu mujj yi mu jàng fatiha teg ci lenn ciy laay doon na ko def wa hadihi sunna thabita kama qulna sabiqan comme ni ñu ko waxee anifan alayhi salatu wassalam moo tax mu ni wa yaqra'u daan na jàng tamit bi suwar allati dhakarna fi salati dhuhri doon na jàng tamit ci julli tàkkusaan ci saar yi nga xamante ni tudd nañ ko ci julli tisbaar kon saar yi mu doon tari ci tisbaar léeg-léeg daf koy tari lan ci julli tàkkusaan kon am njàngam ci julli tisbaar ak julli tàkkusaan lu leen wutale mooy lan guddaay bii dafay jàng lan lu tolloog fanweeri laay bii mu jàng lan fukki laay ak juróom waaye daanaka li muy jàng fii salaati dhuhri moom lay jàng lan fii salaat al asr mafhum naam gannaaw ñetteelu julli bi mu ñëw ci salaatul maghrib qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam fi salaatil maghribi
mooy am njàngam nag ci julli timis nee na wa kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fiha axyaanan bi qisaari almufassal nee na yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na ci julli timis léeg-léeg daan jàng qisaarul mufassal qisaarul mufassal comme liñ ko waxee ci jotaay yi weesu borom xam-xam yi am nañ ci ak wuute gu yaatu ñenn ñi nee nañ qisaarul mufassal mi ngi tàmbalee ci suratu naba mooy amma ñii ni mi ngi tàmbalee ci suratu takwir ida shamsu kuwirat ñii ni qisaarul mufassal mi ngi tàmbalee ci suratu duha ñii ni mi ngi tàmbalee ci suratul bayyina lam yakun loolu xilaaf la bayna al ulama mu nekk wuute gu yaatu weesu na ci jotaay yi weesu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na ak julli mu jàng ca qisaarul mufassal mu daal di tudd lan suratu takwir ya shamsu kuwirat ala kullin loolu ak wuute la gu yaatu mais yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na tari ci julli timis qisaarul mufassal moo xam danga tàmbale ci takwir jëm suuf saar yooyu suratu takwir ba naasi ñu koy tuddee lan qisaar al mufassal diggante boobu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko jàng lan ci julli timis xatta innahum kaanu ida sallaw maahu wa sallama bihim insarafa ahaduhum wa innahu la yubsiru mawaaqi'a nablihi nee na xatta innahum ay alsaxaaba kaanu ida sallaw maahu buñ masaana julli ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na yonent bi daana ànd ak ñoom julli wa sallama bihim ba sëlmal nee na insarafa ahaduhum ba kenn ci ñoom jug ci place bi mu doon jullee déplacé wu nee na wa innahu la yubsiru mawaaqi'a nablihi maanaam fi mu sampoon xeejam wala fi mu sampoon flèche am da ko daan gis loolu lu muy tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa daan teel a julli timis daaw ko yeexe maanaam bu jant bi masaana soo rek daf koy julli alayhi salaatu wassalaam naka noonu daaw ko guddal yenn guddal yi wala guddal bi ci ñëw loolu lu néew la dina ñëw ci kanam lu néew la lu mu def ci biir julli timis alayhi salaatu wassalaam waaye li ci ëpp daf ko daan lan dafa daan jàng qisaarul mufassal nga xamante ni julli gi du gudd lool ba mosaana sëlmal kenn ci saxaaba yi bu jógee fi mu sampoon flèche am bu ñëwee dafay mën a gis fam ko sampoon maanaam du lëndëm moo tax mu ni xatta innahum kaanu ida sallaw maahu wa sallama bihim insarafa ahaduhum wa innahu la yubsiru mawaaqi'a nablihi nee na wa qaraa jàng na fi safarin ci tukki wa tiini wa zeytuun fi rak'ati thaniya nee na bis ci tukki ci julli timis jàng na suratu tiin wa tiini wa zeytuun jàng na ko fi rak'ati thaniya ci ñaareelu rakkaba nee na wa kaana axyaanan léeg-léeg yaqra'u bi tiwaali almufassal wa awsaatihi daan na jàng léeg-léeg tiwaalul mufassal waxoon nañ mi ngi tàmbalee qaaf yem mursalaat
diggante boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko jullee timis axyaanan nag léeg-léeg waaye wa awsaatihi awsaat mufassal waaw wa awsaatihi wa kaana axyaanan yaqra'u bi tiwaali al-mufassali wa awsaatihi hakada aywa wa awsaatihi awsaat al-mufassal mi ngi tàmbalee ci ñenn ñi mi ngi tàmbalee ci naba ba takwir foofu leen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daana jàng mufassal waaye léeg-léeg daana jàng awsaat al mufassal léeg-léeg sax mu gétti ko mu bàyyi fi tiwaal al mufassal bàyyi fi awsaat al mufassal bàyyi fi qisaar al mufassal dem ci yi ko féete kaw moo tax mu ni wa fa kaana taaratan yaqra'u inna alladina kafaru wa saddu an sabilillah saar wi daana ko jàng ci jullik timis mooy suratu muhammad bokkul ci tiwaalu mufassal boo koy classé da nga koy classé ci almathani léeg-léeg daana ko jàng lan ci julli timis wa taaratan bi at-tuur suratu tuur mi ngi bokk ci tiwaal al mufassal léeg-léeg daana ko jàng tamit ci julli timis wa taaratan léeg-léeg daana jàng al mursalaat min at-tiwaal al mufassal ba léegi daana ko jàng ci julli timis nee na qara'a biha fi aaxiri salaatin sallaha sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na saar wii di suuratul mursalaat mi ngi ko ci julli gi mujjee julli moom yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na wa kaana axyaanan léeg-léeg yaqra'u bi tuulat tuulayayn li namm ci tuulat tuulayayn fii mooy al aaraaf loolu moom ittifaaqan ak dëppoo la kenn werante wu ci ñaareel bi nag am werante ñenn ñi ni an'aam ñenn ñi ni maa'ida léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng suuratul aaraaf ci julli timis léeg-léeg du chaque moment mu jàng waaye léeg-léeg daan na jàng saar wi waaye nag li ñu waxoon ci jotaay yi weesu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak julleem ak ay saxaabaam ñun ñëpp xam nañ ni ñi daan julli ci gannaawam dañ daan gërëm ak guddalam daaw ñu ko ñax comme ni ko ndaw la defee woon ci Muaaz ba Muaaz guddalee mu daw kalaame ji ko alayhi salaatu wassalaam ba yonent bi àtte seen diggante saxaaba yi meluñu woon noonu ak bu ñuy julli ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax tari suuratul Aaraaf ci julli timis xëy na ñenn nit ñu lay jaaxal mais du jaaxalul ñooñu ñu daan julli ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waaye li ëpp ci julleem ci julli timisam li ëpp lu mu daan jàng mooy qisaar al mufassal ci misaal li ko tàmbalee ci takwir jëm suratu naas suratu takwir iza shamsu kuwirat li ko tàmbalee foofu jëm ci njeextalu alquranul karim diggante boobu lu ëpp ci julli timisam loolu la daan jàng alayhi salaatu wassalaam wa taaratan léeg-léeg daan na jàng bi al anfaal fi rakaatayni ci ñaari rakka yi kon loolu léeg-léeg la ko daan def rek waaye daaw ko saxoo di def alayhi salaatu wassalaam gannaaw gi mu ñëw ci alqiraatu fi sunnati almaghrib ay ratibatu almaghrib
mooy ñaari rakka yi ngay julli gannaaw timis ñaari rakka sunna yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lan la fa daan jàng mu ne wa amma sunnatu almaghribi albaadiya amma sunnaay julli timis gannaaw julli timis albaadiya nee na fa kaana nekkoon na yaqra'u fiiha daante jàng qul yaa ayyuha alkaafiruun wa qul huwa allahu ahad kon ñaari saar yi la daan jàng ci raatibatu almaghrib wa hadihi sunna waarida anhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bàyyi ko xel ñaari rakk yooyu ñuy julli gannaaw bañ jullee farata bi ba noppi mooy julli timis ñaari rakk yam daan julli foofu te gannaaw timis ñaari saar yi la fa daan jàng mooy suratul kaafiruun ak suratul ixlaas qul yaa ayyuha alkaafiruun ak qul huwa allahu ahad alayhi salaatu wasalaam kon loolu moo nekkoon ñeenteelu julli bi léegi juróomeelu julli bi ci julli farata yi mooy salaatul ishaai julli gee qiraatuhu sallallahu alayhi wa sallam fi salaatil ishaa maanaam am njàngam ci julli gee nee na kaana nekkoon na sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u fi rak'atayn al-uulayayni min wasati al-mufassal fa kaana taaratan yaqra'u bi wash-shamsi wa duhaaha wa ashbaahiha min as-suwar nee na nekkoon na moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan jàng fi rak'atayn al-uulayayni ci ñaari rakk yu njëkk yi ay ñaari rakk yu njëkk ci julli gee min wasatil mufassal li mu fa daan jàng mooy awsaat al mufassal awsaat al mufassal man nga ni di ko tàmbalee ci amma ba suuratu abasa diggante boobu yépp min awsaat al mufassal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jàng lool daan na jàng tamit lu gën a suufe lool daan na jàng lu gën a suufe lool daan na jàng lan suuratu shams mooy wa shamsi wa duhaaha donte loolu am na ñu ko boole ci awsaat al mufassal ñenn ñi boole ko ci xisaar al mufassal kon léeg-léeg daana jàng lan lu mel ni wa shamsi wa duhaaha wa ashbaahiha min as-suwar ak saar yi mel ni suratu shams daana ko jàng tamit ci julli gee mu ne wa taaratan léeg-léeg daana jàng bi iza as-samaa'u inshaqqat mooy suratu inshiqaaq wa kaana yasjudu biha daana ci sujjóot dañ tuddee sujjóotu tilaawa mooy inda qawlihi jalla wa ala wa ida quri'a alayhim alqur'anu la yasjuduun foofu masaana yegsi moom alayhi salaatu wassalaam dafay sujjóot loolu nag mooy njàngum béral bàyyi ci xel bu baax al ulama rahimahumullah dañuy wax ni imaam buy sujjóotu sahw sujjóotu tilaawa afwan na fekk mu nekk ci alqiraa aljahriya li an laa yushawwisa ala almamumin maanaam julli gi ngay sujjóotu tilaawa na fekk mu nekk julli béréb nga jàng saar bu am sajda nga rot sujjóot ndax boobaa ñi julli sa ginnaaw danañ xam ne lii mooy sababu sujjóot bi waaw bu doon julli yelu nga jàng saar bu am sajda nga jékki-jékki sujjóot rubbama tusawwisul ma'mumin loolu ulama yi dañuy wax ni imaam war na ko bàyyi xel su fekkoon nag da ngay julli yow kese salaat sirriya julli yelu nga jàng saar bu am sajda bu la neexee nga sujjóot hada la ba'sa bihi kon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci julli biral léeg-léeg mu masaan a jàng saar bu am sajda daan na roj
sujjóot alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne wa kaana yasjudu biha. nee na wa qaraa marratan fi safarin bi wattiini wa zaytuun. nee na bis nekk na ci tukki mu jàng wattiini wa zaytuun mooy suratu tiin fi rakaati al ula ci rakka bu njëkk bi ci julli gee. waaye wa nahaa an itaalati alqiraati fiiha. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere julli gee ñuy guddal njàng mi, daf ko tere alayhi salaatu wassalaam. yaa ixwa, borom xam-xam yi dañuy wax ni julli gee imaam dafa war a yërëm ñi muy jiite. limaada? al moo tax naam dañuy wax ni li tax mooy doomu aadama yi dañuy yendoo dang-dang yi, ku ne di wut loo am yóbbu ko sa njaboot. yendoo dang-dang yi boobu nag surtout ci ñenn ñi seen liggéey dafa metti dem ba yenn buñ yegsee ci julli gee dootuñu am quwwa, kàttan duñ ko dese. wal imaam ida tawwal, su fekkee imaam dafa guddal, rubbama yadurruhum, daf leen di lor. moo tax julli gee dañuy wax ni imaam war nay sóoraale léeg-léeg ñiy julli ci ginnaawam, rawatina day fekk coono yi dajaloo ci nit ñi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na tere, mu ni wa naha an itaalati alqiraati fiiha, daan na tere ñuy guddal am njàng ci julli gee. mu ni wa dalika xiina salla Muaaz ibnu Jabalin li ashaabihi al ishaa fa tawwala alayhim. mu ne loolu mi ngi amee ci jamono ji nga xamante ni Muaaz mi ngi jiite aw ñoñam, fa tawwala alayhim, mu daal di guddal ci ñoom, maanaam julli gi bu gudd. fansarafa rajulun min al ansaar, benn waay bu doon julleen ñoom daal di jekki-jekki ber julleem comme niñ ko weesoo, wa huwa Sulaym. mu ber julleem ci naaxiyatil masjid. waaw fansarafa rajulun min al ansaari fa salla. bi mu jullee nee na fa uxbira boog Muaaz anhu, ñu daal di nettali Muaaz jëfu waa jooju, jëfu ndaw loolu. mu ne leen innahu munaafiq. innahu munaafiq, waa ji jëf na jëfi naafiq. ndax naafiq yi liñ leen xamee mooy tàyyeel ci julli, dañuy tàyyeel ci julli, mu daal di koy tuumaal lool, tuumaal an nifaaq. mu ne wa lamma balaga dalika arrajula daxala ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa axbarahu. bi mu yégee loolu mu daal di dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa axbarahu maa qaala Muaaz, mu daal di koy wax li Muaaz wax. nee na fa qaala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi daal di koy wax, aturidu an takuna fattaanan ya Muaaz. waaw yow Muaaz, xanaa da ngaa bëgg a nekk fitnaa laatu kon koo xam da ngay fitnaal nit ñi. mu ni ko ida amamta annaas, fekkee da ngaa jiite nit ñi, faqra, na nga jàng shamsi wa duhaaha, nga jàng suratu shams, wa sabbih isma rabbika al a'la, wala nga jàng suratu al a'la, wa iqra bismi rabbika al a'la, wala nga jàng suratul alaq, wal layli idha yaghsha, wala nga jàng suratul layl. jàngal saar yi te wàññi guddal bi. mu daal di taalil nag ni ko fa innahu yusalli waraaka alkabiru waddaifu wa dul xaaja. ndax bàyyil xel ni yow miy jiite léeg-léeg dafay julli ci sa ginnaaw alkabir mooy ku mage. xam ngeen ni mag yenn taxawaay yi mënu ko, mag man da taxaw yenn taxawaay yi.
bu taxawee yenn taxawaayu yàgg yi dafay sonn mu ne ko nag yow miy jiite ñiy julli sa ginnaaw magañ seen biir naka noonu ab daif ku néew doole wa dul xaaja ak koo xamante ni dafa am aajo te bu julli bi guddee nga lor ko ci aajoom bi lor ko ci julleem da la shakka ni aajo moom bu taxawee julli bi nu mu gën a guddee rek seytaane mën na koo këf yóbbu ko ci aajo bi moom mu julli ba noppi du am dara ndax xel mi yëpp day nekk ci aajo bi moo tax war a bokk ci fiqhul imaam mooy ñi muy jiite mu xam seen xaal almamumin nga xam ko parce que loolu dina la dimbali ba booy jiite nga xam naka ngay jëflanteeg ñoom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ginnaaw gi mu orienté ko ci mu jàng ci qisaar al mufassal jàng suratu shams suratul aala wala suratul layl wala yu ni mel waaw waaye def la imaam rek sa baat neex lool rek nga julli gee rek macha allah yooyu jaaduwul nit buy bunt yu ñu mel dafay góorgóorlu mu jéem a dëppug sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent bi dafa nekkoon ku amoon ñeewante ci nit ñi jàng nañ ci xadiis yi weesu nee na wa inni la adxulu fi lsolaa wa uridu itaalataha ñee leen dafay dugg ci julli gu ñu war a guddal masalan julli fajar moo gën a gudd ci julli yi nga xam daan na ci tari tiwaalul mufassal maanaam benn rakk daan na ci tari suratul waaqia mu dugg ci julli gi commencé julli dégg jooyi gone ci gannaaw mu daal di koy wàññi ngir lan yërëm yaayam yërëm tamit xale bi ndax yaayam mën cee jote kon yooyu yëpp maanaam dafa laaj bu ñuy jiite léeg-léeg aw nit ñu koy bàyyi xel bañ di fitnaal nit ñi jàpp ne li ngay def mooy sunna fekk dafa jóoyoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xaanal waxtu walla tayib gannaaw loolu mu ñëw ci salaatul layl kon pare nañ ci julli farata yi li mu doon jàng moom alayhi salaatu wassalaam ci julli farata yi ak lenn ci julli naafila yi mais nag dañuy jóge ci farata léegi dem ci li mu doon jàng ci julli naafilaam alayhi salaatu wassalaam te mooy salaatul layl waaw salaatul layl gannaaw julli farata mooy julli gi gën ci julli kama sax an nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam julli naafila yi ñuy def julli naafila guddi moo ci gën salaatul layl julli naafila guddi nag yaani yabda waqtuha min ba'di salaati al-ishaa'i ila qubayla tuluu'i al-fajr mi ngi tàmbalee ci gannaaw bañ jullee gee ba pare foofu la tàmbalee jëm fan jëm lu jiitu fajar gi xar jëm ci lu jiitu fajar gi xar te julli guddi yaa ixwaa dafa am ay ngëneel yu bari bu duggee ci biir axaadiis yi nga xamante ne almusannifu rahimahullahu taala rotal na ko ci taxta haadihi tarjama dinañ xam ne julli guddi dafa am ay ngëneel julli guddi nag fi xaqi nabi sallallahu alayhi wa sallam salaatu leyl waajiba maa dafa war ci moom yàlla moo ko waral ci kawam waaw wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan lak ak yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila kon yàlla subhanahu wa taala moo ko farataal ci kawam moom alayhi salaatu wassalaam moo tax daan na julli guddi ba ay tànkam neewi ndax taxawaay bu yàgg bu dul moom nag keneen ku dul moom ci xeet wi nekkul lu war tatawu lay doon maanaam julli coobareew lay doon te ñu xam ni julli guddi bi ci gën mooy
mooy bu gudd ba afdalu salaati tuulul qiyaam comme niñ ko weesoo maanaam nu mu gën a guddee rek mu gënee noonu kon salaatul layl ay moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa kaana yaqra'uhu fi salaatil layl nee na wa kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam rubbama jahara bilqiraati fiiha wa rubbama asarra nee na kaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam rubbama léeg-léeg jahara bilqiraati fiiha léeg-léeg julli guddeem léeg-léeg mu béral ko bu ñu waxee béral mooy jàng ci kaw léeg-léeg mu jàng ci kaw waaye léeg-léeg tamit mu yelu am jàngam mooy mu jàng ci suuf nee na yaqsiru alqiraata fiha taaratan nee na léeg-léeg dafay gàttalam njàngam maam du ko guddal lool waaye da koy yemale daf koy gàttal waaye wa yutiluha axyaanan léeg-léeg tamit mu guddal ko lool waaye wa yubaaligu fi itaalatiha axyaanan uxra léeg-léeg ci yeneen jamono mu ëppal ci guddal gi maanaam mu guddal ko guddal goo xamante ni dafay nekk guddal gu jéggi dayo maanaam guddal lool alayhi salaatu wassalaam xatta qaala ba mu wax Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu sallaytu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa sallam laylatan nee na guddi dafa julli ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam genn guddi dafa julli mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu ànd ak moom di julli falam yazal qaa'iman nee na yonent bi dañul di taxaw xatta hamamtu bi amri suu'in nee na mu dem ba ma xalaat bëgg a def mbir mu ñaaw radiyallahu anhu qiila ñu wax ko wa ma hamamta ana lan nga mébatoon a def qaala hamamtu an aqcuda wa adara annabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na dama xalaatoon a toog bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu kon ne taxawam ndax taxawaay bu yàgg Abdullah ibn Mas'ud dafa dem ba yëg taxawaay bu yàgg maanaam sonn ci taxawaay bi nee na ma dem ba samam xel mu nekk ci ma toog bàyyi ko mu continuer walam yafal deful loolu defu ko radiyallahu anhu mébatoon na ko waaye defu mu ne wa qaala Xudayfa ibnu al-Yamaan Xudayfa nee na sallaytu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zaata layla nee na bis dafa benn guddi dafa julli ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na faftataxa al-baqara bi mu tàmbalee ànd ak moom julli rek yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ibbi suratul baqara nee na fa qultu nee na ma wax ci samam xel yarka'u inda al-mi'a xëy na bu jàngee ba am téeméeri laaya dana rukoo de buy jàngee ba am téeméeri laaya ci baqara dana rukoo dana jàpp ay bëti oomam nee na thumma mada ay lamma wasala ila al-mi'a mada ba mu yeggee ci téeméeri laaya dafa continuer rukoowul nee na fa qultu nee na ma wax yusalli biha fi rak'atayn amaana da ko bëgg a séddale daa bëgg a jël baqara séddale ko ci ñaari rakka am jàng fi genn wàll fii mu jàng fi genn wàll nee na fa mada nee na mu continuer rek alayhi salaatu wassalaam nee na fa qultu yarka'u biha فقلت يركع بها ما أمانة يركع بهذه السورة أي إذا أتمها سجانج ساري بمجيخ كنت نركو
nee na mu jàng saar yu ba mu jeex muy suratul baqara walam yarka alayhi salaatu wassalaam. lan la def? nee na thumma iftataha an-nisaa, gannaaw ga mu ibbi suratul nisaa. wa fi hada dalilun ala jawaazi tankiis, yaani bu ngeen seetloo bi mu jàngee baqara ba noppi ala tartibil mushaf, baqara lu ci topp ali imran moo ci topp, alaysa kadalik? bi mu jàngee baqara dafa bàyyi ali imran mu jàng lan? mu jàng nisa. fii ulamaay ni fiihi bayaan ala jawaaz at-tankiis, mooy suppar ñi toftale gi ñu toftale saari mooy ala tartibil mushaf, hada jaiz. wa in kaana tartibu afdal, donte tartibu suwar afdal moom moo gën, waaye li ñu jàngee fii mooy léeg-léeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ahyaanan laa yuraa'i tartib al mushaf. moo tax mu ni summa iftataha an-nisaa, topp ca mu ibbi jàng suratu nisaa. nee na fa qara'aha, mu jàng ko ba mu jeex. nee na summa iftataha ala imran, gannaaw go nag mu ibbi ala imran. nee na fa qara'aha, mu jàng ko ba mu jeex. nee na yaqra'u mutarassilan alayhi salaatu wassalaam, mooy buy jàng yaqra mutarassilan, mooy day jàng laaya laaya, du jàng njàngum tërërëri, mooy ñëw rek tërr ñu ne waa ji naafilaana kaamil bi jeex na déet. alayhi salaatu wassalaam jàng nañ ci jotaay yi weesu kaana yaqra'u aayatan aaya wa yaqifu ala ru'uusi al aaya, noonu la doon jàng. te yemu ci lool rek, maa kaana yaqra'u mutarassilan faqat, waaye nee na ida marra bi ayatin fiha tasbixun sabbax, li muy jàng njàng mu dal, njàng mu teey, aaya su yegsi waan ci laay joo xamante ni dafa war a sàbbaal, dafay sàbbaal borom bi subhanahu wa taala. wa ida marra bi su'aalin sa'al, bu rombee ci laay joo xamante ni day laaj, mu laaj ba ñaan borom bi subhanahu wa taala ci ngëneelam ak yërmandeem da koy def alayhi salaatu wassalaam. wa ida marra bi ta'awudin ta'awad, su rombee ci laay joo xamante dafa laaj mu muslu yàlla subhanahu wa taala ci mbugalam da koy def. nee na summa raka, gannaaw gi mu doog a jàpp ay bëti oomam alayhi salaatu wassalaam. naam. wa huwa waja'un as-sab'a tiwaal, nee na wa qara'a jàng na laylatan génn guddi, wa huwa waja' ay wa huwa marid, fekk dafa feebar alayhi salaatu wassalaam. as-sab'a tiwaal, allahu akbar. nee na génn guddi dafa feebaroon alayhi salaatu, dafa doon yëg métit, mu daal di jàng as-sab'a tiwaal. sab'a tiwaal mooy juróom-ñaari saar yi nga xam moo gën a gudd ci alquranul karim: baqara, ali imran, nisaa, maida, an'am, a'raf ak lan tawba, boo ko booleeg anfaal. juróom-ñaari saar yi alayhi salaatu wassalaam jàng na ko ci guddi, waaye bi mu koy jàng dafa àndoon ak métit alayhi salaatu wassalaam. moo tax mu ni wa qara'a laylatan wa huwa waja'un as-sab'a tiwaal. mu ni wa kaana ahyaanan, nekkoon na léeg-léeg yaqra'u fi kulli rak'atin bi suuratin minha. nee na nekkoon na léeg-léeg yaqra'u fi kulli rak'a, ci rakka bu ne bi suuratin minha. maanaam as-sab'a tiwaal bu daan julli guddi, bu jàngee benn saar ci as-sab'a tiwaal dafay rukoo, noonu la koy jàppee. moo tax mu ni wa kaana nekkoon na ahyaanan léeg-léeg yaqra'u fi kulli rak'atin bi suuratin minha.
من وما علم أنه قرأ القرآن كله في ليلة قط نانا خميس الفن نموم ينتبه صلى الله عليه وسلم قرأ القرآن كله جاننا القرآن لب في ليلة قط تبين قد أمد عليه الصلاة والسلام بل إنه لم يرضى ذلك لعبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه حين قال له اقرأ القرآن في كل شهر قال قلت إني أجد قوة قال فاقرأه في 20 ليلة قال قلت إني أجد قوة قال فاقرأه في 7 ولا تزد على ذلك نانا ينتبه صلى الله عليه وسلم مستجانغ القرآن لب تجين قدي bal gërëmul woon lool maanaam gërëmul ñuy jàng lépp alquran ci génn guddi moo tax Abdullah ibn Amr ibn al-Aas bi mu ko bëggee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëmul lool moo tax ginnaaw bi mu ne ko iqra al-qur'ana fi kulli shahr maanaam weer wu ne del def xatm del jàng alquran Abdullah ibn Amr ni ko inni ajidu quwwa man de am naa kattanu jàng alquran ci lu yées weer kon mu ni ko faqra'hu fi 20 layla kon jàng ko ci ñaar fukki guddi mu dellu waxaat ko ni ko inni ajidu quwwa man naa lu ëpp lool maanaam lu yées loolu jàng alquran lépp lu yées ñaar fukki guddi qaala mu ne ko faqra'hu fi 7 jàng ko ci semaine wala tazid ala dalik te bul dolli ci loolu kon bu njëkk bi nee na ko jàng ko ci weer ba mu nee ko am naa kattanu jàng ko ci lu yées weer mu ko jàng ko ci ñaar fukki guddi mu ne ko am naa kattanu jàng ko ci lu yées ñaar fukki guddi mu ne ko jàng ko ci juróom-ñaari fan gannaaw gi nag raxasa lahu maanaam indilaat na ko ganeen ak yombal moo tax mu ne summa raxasa lahu an yaqra'ahu fi 5 gannaaw gi mu yombalal ko mu jàng ko ci juróomi fan summa raxasa lahu an yaqra'ahu fi 3 gannaaw gi mu yombal ko mu jàng ko ci ñetti fan wa hada huwa alxaddu adna li mooy xadd bi gën a suufe ci xatmi moo tax mu ni wa nahaahu an yaqra'ahu fi aqall min dalik gannaaw ba mu ko yombal ko ba mu yegsi ci ñetti fan da koo tere mu daal di koy jàng nag lu yées ci ñetti fan wa allala dalik gannaaw gi mu taalil moom alayhi salatu wassalaam fi qawlihi lahu ci wax ji mu ko wax ni man qara'a alqur'ana fi aqalli min 3 lam yafqahhu gannaaw gi mu taalil ni ko jàng alquran lépp ci lu yées ñetti fan kooku dégg du ko dégg yaa ixwa njàngum alquran soxlawuñ ci am njàng rek tërërëri rek di dem waaw ñu ko doon jàng ci daara yi bu njëkk rek jàng leen yi rek déedéet alquran dafa laaj at-tadabbur moo tax borom bi azza wa jalla lu mu wax kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabbaru ayaati téere bu barkeel la ñu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir ñuy lëñbët settantal ay aayam wa qaala jalla wa ala afala yatadabbaruuna alqur'ana ala qulubin aqfaaluha xanaa du ngeen settantal alquran di ko càmbar wala boog seen xol yi dañ ko xombe borom bi dellu wax ba léegi ne afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri illahi la wajadu fihi ixtilaafan kathira xanaa du ngeen settantal alquran di ko càmbar su fekkoon dafa bàyyeekoo ci keneen ku dul borom bi subhanahu wa taala di ngeen ci fekk ak wuuti bu yaatu
kon kullu hadi al ayat li muy wax mooy dafay soññe ci at tadabbur mooy ñu settantal alquranul karim moo tax alayhi salatu wasalaam qiraatuhu fi salati al-layl dafa daan jàng mutarassilan comme niñ ko weesoo léegi di taxaw ala ru'usi al-aaya di ko càmbar di ko settantal dina ñëw ci kanam génn guddi jàng na benn laaya képp di ko takkaraat xatta asbaxa alayhi salatu wassalaam loolu di wane ni moom dafa yitte woon ak tadabbur wa hakada moo tax mu ni ku jàng alquranul karim kaamilan fi aqall min 3 ayyam lam yafqahhu ay lam yafqahi alquran du ko dégg kon li war mooy aji jàng ji buy jàng alquran mu boole at tadabbur alqiraa ma tadabbur moo tax mu ni ñëw na ci beneen lafz mu ni laa yafqahu man qara alqurana fi aqall min 3 du dégg alquranul karim koo xamante ni jàng na ko ci lu wiis ñetti fan amma léeg-léeg liñ toxalee ci ñenn ñi ko Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ni annahu qara alqurana kullahu fi laylatin waxida hada dañuy wax ne lam yathbut saxul amma ma nuqila an baadi salaf comme boo demee ci kutubu tarajum ku mel ni Dahabi rahimahullah su tuddee yu ni mel ci ñenn ci salaf daan nañ def xatma fi layla dañu daan teg wax ju am solo wa sunnatu nabiyina sallallahu alayhi wa sallam ahabbu ilayna waaw sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ñu gënal wa xayrul hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom xamee sulli jàng na alquranul karim fii layla comme niñ ko weesoo léegi kenn mos ko tuxalee ci moom kon yow en tant que ku taxaw guddi pour julli munoo am njub lu gën njubu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon roy ko bu fekkee dangaa am doole ju yegg ci nga mën a xatmu lu mu yées bu mu yées ñetti fan boobaa da ngay dugg ci tere gi nga xamante ni yonent bu yéesee ñett da ngay dugg ci tere gi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tere woon na ko xam naa comme ko julli jot na mën nañoo doy loolu insha allah ba jotaay bi di ñëw ñu wéyal li des ci loolu insha allah wal ilmu inda allah hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain